loolu aussi. waaw lecture bi ci njëkk mooy lecture li ma waxoon fan yi benn étape bu ñu échappé ñëw ci deuxième étape ba mu indi li mujj xew ci beneen jàngat buñ ko jàngatee lan laa tuddee première étape bu ñu échappé mooy vidéo bi mi ngi déparé wala vidéo bi ñu ngi ko filmé bu dee ku mel ne kilifa la ci biir oto ci benn xaritam boo xam ne yëgutoon ne mi ngi koy filmé 25 ans d'amitié. waaw juróomi ñaar fukk at ak juróom. ci xaritoo mu filmé ko kooku am na jafe-jafe yu ko gaar bañ tëj ko ci kaso bi vidéo bi génn gannaaw biñ ko tëjee ci kaso bi gannaaw biñ ko tëjee ci kaso bi la vidéo bi génn léegi sénégalais yi ñu ci bari ñu mel ne man soog yiñ dégg ci wax jeeg gravité yeeg yañ ca wax loolu lañ topp rek nekk ca di wax mais ñu tëb benn étape première étape mooy état bu lii ñu wax ne dañoo war a teg diw sàngam mi ci yoon moomu ñuy wax ne dañ cee war a teg kilifa yoon moo tere ku filmer nit te yëgu ko yoon moo tere kuy publier vidéo bu mel noonu ci nit. depuis 2008 sax nag. lañ ko tere. léegi pourquoi première étape boobu ñu tëb ko ñun ñëpp ñaawlu wuñu vidéo bi nga xam ne moom la ñu génnee ci anam googu nga xam ne moom lañ ko génnee. nit koo xam ne nii ci otoom la nekk di wax ak nit mu filmer ko. ni nga xamee ne mënoon nañ ma filmer mënoon nañoo filmer keneen mënoon nañoo filmer keneen. tout à fait yoon teel a xam ne loolu noonu la baaxul ci société mu tere ko. ne kenn waru ko def mais loolu dañ ko jël négliger ko waxuñ ci sax lu bari. ñu bari rek mooy bett na ma en tant que lim doon wootee nangam ak nangam effectivement kuy jàngat deuxième étape bi mënoo tëb lu mel noonu. tout à fait aussi mën nga tëb mën nga ñëw jàngat étape bu njëkk bi mooy waruñoo génnee vidéo bi mais après nag bi nga xamee ne mbiri génn na. da nga ne en tant que nag kuy woote ci yenn yi war nga koo moytu. waaye loolu it bu demaatee ba nga xam ne mbiri continuer na ba ci biir a biir. départ bi mooy li nga doon dégg mooy mbirum passeport diplomate ay nangam. mais ñu dem ñu jàpp ko dik ñu toog ñun ci sunuy information yi ñu jot di déglu. yu bari yi nga xam ne moom lañ doon wax ñun population bi ñu teggil ko waxatuñ lu jëm ci wàllu passeport diplomate yi nga xam ne moom lañ déggoon ci vidéo mu koy wax mais yeneen i tuuma lañ dégg yoo xam ne nii moom lañ corruption association malfaiteur ñu yóbbu nit ñi à l'étranger ci lu jaarul yoon mais yooyu yëpp après doo comprendre lan mel ne comme ay charge yoo xam ne dañ leen ko créer pour nëbb leen jant bi charge yu bari yooyu noonu li lan moo koy indi daf lay jaaxal léegi nag bi lu mel noonu amee ba mbirum député bi ñëw affaire bi dafa tourné waat ci beneen façon maanaam étape bu njëkk bi ñu tëboon ci mbirum kilifa mbirum Bougazéli bi mu ñëwee étape bu njëkk boobu noonu la lañ jëlaat nag delloose ko mais vidéo Bougazéli bi oustaz ba nga ko gisee est-ce que da nga bokk ci Sénégal yi nga xam ne dañoo choqué wala da nga bokk ci Sénégal yi nga xam ne dañoo jàpp ne kii di Bougazéli après vidéo bi justice dafa war a ubbi waat dossier dafa fekkoon may jàngat ci affaire kilifa bi pareeguma ci oustaz maanaam damay tontu ci sa laaj bi man dafa fekkoon bi vidéo bi ñëw may jàngat ci mbirum kilifa bi pareeguma ci far bu Bougazéli bi ñëw tout à fait bi mu ñëwee moo tax bi ma koy jàngat dama boole ñaari dama boole léegi sénégalais yu bari biñ ñëwee ñaawlu vidéo bi tama bokk ci ñi koy ñaawlu mais ñaawlu gi mu jiitu woon ca bu njëkk ba tout à fait léegi man le pourquoi bi mbir yi ñëwee ñu fàtte jëf ji nga xam ne yëpp moo weesu Bougazéli def ko ñu ñëw rek yem ci bëgg a taxaw ci lu tax vidéo bi ñu tasaare ko kan moo ko génnee ma ne pourtant mais peut-être pièce à conviction nga xam ne daf ko nekkoon ba mbirum enquête nga xam ne gendarmerie ñoo ko jëloon peut-être foofu moo nekk problème bi bu ñu demee ba ay gendarme di faute di filmer nit ci wàllum liggéey ñu retrouver wu ko aussi sur les réseaux aussi sociaux est-ce que aussi foofu oustaz mënuñoo wax ne xel mën na tey suñu ay institution réew nu muy doxee aussi dinaa ci ñëw est-ce que gendarmerie ñoom ñoo génnee vidéo bi loolu ci Bougazéli tooñ ngim tooñ gendarmerie la bokk xëy na bu ma doon dugg ci xuus ci foofu danaa ci ñëw tooñ gi mu tooñ gendarmerie ci la bokk mooy vidéo bi mu accusé gendarmerie ci ñoo ko génne ñoo fa nekkoon ñoo ko non gendarmerie buñ ko filmé ba noppi dañuy jël clé ñu def ci vidéo yi ñu jël ko jox ko procureur pourquoi tuddul procureur ne moo ko génne mais là ça devient plus dangereux oustaz li ngay wax nii mais loolu laa ma ne pourquoi tuddul procureur ne moo ko génne pourquoi tuddul juge bi ne moo ko génne pourquoi rek mu mën a war génne gendarmerie te gendarmerie bu ñu paree seen enquête dañuy jàllale dossier bi jëkkati vidéo bi ak élément yëpp ñu joxe ko pourquoi gendarmerie rek la mën a génne bu fekkoon période bi ñu ko jàppee bees la bi ñu ko filmé ci benn fan ba la génne ñu ne gendarmerie pareeguñ ci seen enquête mais boobaa lañ mën a tudd gendarmerie mais gendarmerie dañoo paree seen enquête ba jox ko procureur jox ko doyen des juges ñu jël ko def ko mandat dépôt xaw ma mandat lan sax lañ ko defoon ba xëy na li may nañ ko liberté provisoire
léegi pourquoi vidéo bi mën a génne rek mu mën a tudd rek gendarmerie bàyyi procureur bàyyi juge bàyyi ña topp ci ginnaaw bi yëpp loolu moom moo dul dëgg moo dul yoon waaye bi mbir yi amee ci saa si dama ne bu njëkk bi bu fekkoon dañu tëb première étape bi ci mbirum kilifa yi ak Simon mën naa am bu Bougazéli bi du génn dañoo waroon a dooree ci mu mel comme fayantoo la waaw kay buñ dooree woon ci condamné ki génnee vidéo kilifa bi ñaawlu ko taraake ko ñuy xëy di jot information ne ñi génne woon vidéo kilifa bi ñi ngi leen di topp ndax yoon mayewu ko gannaaw boo xamee ne jàpp nañ ne war nañoo téye kilifa ndax def na mais ñi génnee vidéo bi ñoom itamit def nañ naka su dul noonu su boobaa ki yoroon vidéo Bougazéli bi du ko ñemee génnee ndax daan attention bu kilifa bi ki ko génnee jàpp nañ ko wala ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñi ngi leen di wër waaye dañoo tëb étape boobu waxatuñ sax lu jëm ca ka génnee vidéo bi léegi su boobaa loolu mel noonu bu amee ku amoon vidéo ci keneen da nga naan mais loolu garaawatul gannaaw kilifa ki génne woon vidéo bi da ko génne rek ñu jàpp kilifa tëj ci kaso bi ña génnee vidéo bi kenn waxu leen dara kon man tamit mën naa génnee vidéo Bougazéli bi te dara du ci xew tout à fait te bu mu ci mën ci doon moo mat a ñaawlu bu demee ba nga xam ne société bi tey defuñu arme lu dul génnee yenn vidéo yi di ko tasaare loolu noonu du yëfu jullit te lu ñu war a dénoncer la gannaaw dénoncer bi nag après bi vidéo bi génnee nag wax naa ko ci sama benn jàngat ci DTV ma ne leen li waroon Bougazéli ci boppam bi vidéo mu génnee mooy silence mooy noppi moom de silence wul noppiwul wax naa ko seen télé bii lañ ko dalal Sénégal 7 ma gis ko mu takk rajo yi lu ne mu wax ko koo xam ne liberté provisoire lañ la may ne da ngaa feebar kañ nga fi faju ba wér soo wéree kay da nga war a dem ci juge bi ne ko wér naa ñu delluwaat la ci kaso bi ala kulli xaalin mais peut-être ne moom si télé bi sax ñëw na fi émission di wax ne moom dafa mystique peut-être voilà ci laa doon jëm si léegi ci takk bi mu takkee rajo yi nag ci fii nii la wax ba yegg ci ne moom dafa mystique xaw ma day takk nangam ci gàllaaj wax naa ko bu fekkee ne dafa mystique gi dëgg la daf cee waroon a mystique ba mystiqueaale vidéo bi ba du génn ndax moom moo gënoon a xam ne vidéo bi am na mooy li ma wax ne moo gën a xam ne def na te gaa yi ko jàpp ñoo gën a xam ne def na gaa yi ko bàyyi it ñoo gën a xam ne def na kon nag moom bi mu xamee ne def na gaa yi xam nañ ne def na dafa waroon jàpp silence bi rek jàpp njàmburam waaye su génnee di menacé waate xoolal capitaine Touré bi nga xam ne tudd na ko ci mbir yi ñuy boromi xel déglu mu wax ci capitaine Touré ñu dégluwaat capitaine Touré fan yi ñu invité ko ci Dakar Matin xaw ma ñu déglu capitaine Touré muy wax mais sama xel man en tant que Makhtar Sarr li capitaine Touré la wax laa jàpp ne mooy dëgg li capitaine Touré wax laa jàpp ne mooy dëgg lenn rek ci waxam laay jël nettali ko mooy dane bi mu duggee ci wax ak commissaire bi xaw ma commandant bi capitaine Touré dafa ñëw di ko filmer ba commandant bi moo ne ko arrêté le film bi capitaine Touré ne waaw ñun nit ñu yaree ci wàllum militaire amuñu droit tëb rek di dugg suñu bureau patron te yëglu wuñu tout à fait bu ñu duggee tamit li ñu jàngal da ngay ñëw nga nuyu ko ak respect sañoo wax lu dul moom moo la jox ndigal pour nga wax mu ne naka nga mën a xëttee loolu yëpp ñëw ubbi buntu sa kilifa dugg génnee sa téléphone di filmer ba sa kilifa moo naan la arrêté li nga xam ne moom ngay filmer mu ne loolu xel nangoo ko te bi mu ko waxee la mu wax yow nangu nga ne li mu waxee dëgg man xam naa ne loolu mu waxee dëgg kon moom la mu waxoon fan la ko teg léegi dañ ma sosal gi xam nga bi mu génnee Sénégal 7 ñu bari seetaan ko dañ ma sosal liñ ma waxal du dëgg ñama sosaloon yëpp moo tax mujj nañoo am jafe-jafe mais ñu gàtt xel ñu mel ne man gaaw a fàtte dañ naan pourtant mën naa am li mu wax dëgg la mais bi vidéo bi génnaatee gannaaw bu weesoo ñaawlu gi ñi ngi ci jàngat vidéo bi mu génnee dañ naan kii kan lay fonto loolu la ñuy wax léegi bu lu mel noonu amee mais li mu waroon defaat mooy li ma waxoon ba tey ci ginnaaw mooy noppi silence mais mu takkaat rajo yi ci ki génnee vidéo bi diw sàngam Abdou Aziz xaw ma nan moo ma filmé danaa leen topp ci yoon ñoo ma doon laaj ay 50 millions nangam ak nangam mais bañ la ko laajee ba nga génnee ba léegi ba nga ñëwee Sénégal 7 lu tax waxoo ko woon lu tax waxoo woon ne laajoon nañ ma 50 millions vidéo bi tamit lu tax 50 millions yi fesu ca tout à fait mais yooyu noonu yëpp mooy yi nga xam ne nii wax dëgg fa yàlla yu ñu war a joyantiwaat la ci société. te vidéo bi sax bi nga ko seetloo moom moo doon jéem a trouver arrangement pour ne ma ne pas vidéo dire bi corrompre ñi nga xam ne ñooy gendarmerie vidéo bi daf ci amul lu lëndëm dafa leer ci bopp sénégalais yëpp ala kulli xaali mais après vidéo Bougazéli bii nii nga xam ne mun nañu wax ne Bougazéli def na ñu may ko liberté provisoire ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy kilifa ak Simon mun nañu wax aussi vidéo bi incriminé leen mais kii di kilifa ak Simon tey jii après sortie vidéo bi est-ce que war nañoo des prison waaw bu ñu jàngee rek logique pour logique waaw waxuma kilifa ak Simon kese mais da nga ci boole waale ñu sàcc xar yeeg bëy yi ñëpp nga ci boole waale ba ci mbirum député yi mooy duggaale ci biir
mbirum député yi tey ba tey ñu ngi naan danañ dindi malaanu kiiraay yaag duñ ko dindi cerveau ba moom jàpp nañ ko ko jiite woon mbir ya ma nga ca kaso ba mais député yam doon lëkkalool ba léegi ñu ngi naan ñu ay révélation rek porté nañu plainte diw sàngam nee na lekkaloon na ko xaalis